kenisnai. Yai boi wanjai bai jangge dotatna. Check the second nigga bow. Menga menga you forget you don't know somebody. Wow wow wow. Hey, taguna sama yai, man taguna sama baik. Salam alaikum mbokki amateur yi mbokki diaspora bi mbokki senegal ñu ngi nuyu ku ci nek turam ak santam di len wax yene sen émission bi nga xamanteni moy émission khatar bi ñu fassiyene ci jakarlo ak champion bu mag bi tok di malik metraiz ak man ni nga xamni sen frère sen xarit le chroniqueur mbay toldo. Donc tay bëgg nañ waxtané ay parti yo xamanteni parti yaap yaap lay doon ci lamb ko défé dañuy bayyi rek suñu invité Malik Metraiz ginaaw bi ñu nuyu dañ lay bayyi ñu mbokk amateur. Assalamu alaykum toldo ma ngi lay nuyu di nuyu mbokki aduna bi yépp tout le monde entier amul xajjek seen bi nuyu ñëpp waaw di la dalo jamm waaw ci émission bobu ñuy wax xatar bi émission bu bes bo xamantene waaw moy émission bi nara yëngal jàmono inshallah rabbi inshallah rabbi comme nim ko waxé rek inshallah rabbi moy nek émission bi nga xamanteni ni mo nara yëngal jàmono ñu and ci ak wa général multimédia muy ay jeune ay xalé yo xamanteni ni ñi ngi fi ci bitim rew ci Italie ci dan sen doolé jël sen activité yëpp dello ko Sénégal donc jël sen activité yu bare bare def ko ci sport lepp lo xamanteni rek ci walu lamb la jëm en général ci sport dañ ci waxtaan donc xar leen émission yi fi ci général multimédia yeen ñi nga xamni yeen ngi sétane dem leen ngeen rechercher site bi YouTube général multimédia ngeen abonné ci suñu Instagram tamit am nañ ko muy général multimédia dara du leen raw mo xam émission bu ñuy préparer wala jour émission yi ak ñan lañuy dalal inshallah dinañ leen mise à jour ben xam dara du leen raw comme émission bi nak dafa tuddu xatar bi mënuma taw ak yow champion comme ko daga sakki bayi lamb di ñew tok Italy donc dama bëggul xam xatar bi moy lan ci lamb waaw xatar bi nak nek na ben club bu difficile bo xamantene nda lan deug mo koy bëré bari na ay mbeur yu koy bëré nak waye ñi ci esprit ñi nek spécialiste xatar bi bari wuñu lool waye club la bo xamantene club bu bari risque la bo xolé lolo tax mbeur yi gëna tuuti mbeur yi am poids deug duñ koy bëré mbeur yi njool yi aussi ñop luñ koy bëré parce que bala ngay bëré xatar bi il faut sa tank jot parce que bala ngay xatar bi da ngay laxas ci tank nit japp ci ngembal yi wala nga japp ci mbag ma départ ak mom nek na clé bo xam tane am nay contre clé way tax ko bëré waye clé la bu woor la bo xamantene bu ko xamantene spécialiste xatar bi la bu ko defé mbeur du recc te djelu bu spectaculaire lay nek wa parce que xatar bi deug boko defé nit bu ngeen joggé yeen ñaar ñep ken tankam dootul laal suuf ni ci nek yeen ñaar ñep ku ci nek dooto laalati suuf djelu bu spectaculaire la dal ban lamb nga mujjé fatlik bo xamanteni ni tay boko tuddé mbok amateur nañ xamni li moy xatar bi xatar bi tafatine def nako bi mi beurek elas diouf tafatine elas diouf waaw sama djoumul mon dal club bobu gis na ni club def mom def nako mu nek xatar bi bu jaar yoon ma ngi fatale ko ci wotu sako yi la won ci wotu sako yi biñu deme ba fofu ci lako laxas xatar bi ko ñu and dem waaw djel bu rafet la djel bu spectaculaire la djel la bo xamantene mbeur bu ko daane ñep dañuy dar sen gemign comme xatar bi ba legui bokul ak bitter bi moy bitter ni dafa am ñukay wowe bitter ni am ñukay wowe xatar bi waaw mais xatar bi clé la bo xamantene dal clé bu wor la clé la bo xamantene dessena wor ci boku mënul way boku mëne assurance la clé la bo xamantene bo xasse laxas xatar bi bo ëpp bo xolé mbeuru jolay ñop luñ koy bëré parce que ñom ak mbeuru salum yi parce que ñom roof lañuy def ah parce que da fay soxla nga jappu waw jeul sa ben tank dougal soxla dem waw legui nak amna ñom tane dañuy japp ñaari ngem soko def amna ñom tane dañuy japp ben ngem ci biir dawale sen loxo ci ginaaw pour mën ko def
waye dal bo dajé ku ko mën deug club bu rafet la club bo xamantene buñ ko dané ci lamb ñep dañuy japp seen kéem ndax Malick dal nako béré mbapat waaw man xatar bi dal nako béré ci ban lamb nga mëna fatlikum mbapat bo xamni même am nga ci tout lo ci fatlikum ci mbapat waaw bi may béré carte 2 mbapat bi nga xamantene mom lañ teggone mom la mam goor gi jaay mujjé tegg wa RFM bobu la wa RFM doon tiji ñu doon def lancement sen ouverture ak ki bi bi may beure final 4-2 lool la ko daane ma sha Allah 4-2 bo écrit ball ma sha Allah dox ma songu ma la xass ko xatar bi ko waaw ma sha Allah la motax legi mënatu ñu gis xétu beure yoy tay ay xatar bi comme ni ngi ko wax parce que suma la déggé da nga ni beure la bo xamné ben amna assurance jëlli bi dina lèr waye beuri wul nit diko def parce que dafa am risque parce que xalé yi légui li ci ëpp bëri yi ñi ëpp li ñuy utiliser moy bëri modlo di bëri bëri yi nga xamantene mom la ëma seen di bëri parce que ñom ñoyu lañuy imiter waaw mais nak bo xolé mbeuru jolaay bu ñëk ba ñoko daan bëri ak mbeuru salum yi bo xolé champion yi mo la fi tuddal yépp ku ci melni modlo daan nako bëri mbapat ku ci melni Saka Dior 2 club bu mu mené la won Saka Dior 2 da ko don beure lu bari bari na nuyo passage wa ñu koy nuyo passage diko ñaanal wër diko ñaanal fofu mu nekk ci France yalla dimbaliko amin ci barke rasulullah allah waaw waye mom Saka Dior mom daan nako beure daan na ci ay champion yu bari sax ci mbapat da ka daan beure waaw mais xatar bi dal lutax xalé légui duñ koy beure mom moy ñi ñu gis ci tableau bi duñ koy beure lu ci ëpp ku ci melni référence ñi sétane voilà ñi sétane comme ku ci melni modlo ëma sen balagay tafatin bimu ko gëjé beure yag na xalé yi nak ñoñ lañuy xol motax légui ko ci gis dalay bëgg xëc nga ñew mu taf la taxabal jaaru beure yoy dal lañuy beure légui lu ci ëpp légui boy yëpp ko ci gis day bëgg japp sa ngemb ciirela nga ñew mu tiabaxal la comme ni ëma sen daane won balagay numéro 2 ci combat bu jëk ba xalé légui loolu lañu ëpp luñuy bëré mais xatar bi bëré la yanu bëré la waaw yanu nak dafa noxé défé boy yanu mbot bëré la buñ la songé bëgg la yanu ak yoyu mais dal xatar bi bëré la bu xawa rar légui mais man dal gisuma clé bu ko gëna woor ci boko mëné kale bu ko gëna wër ci boko mëne amul waaw bari wul machallah mais kon ba légui bu fekkante ni kale bu ko gëna wër bari wul ci lamb comme niñ ko waxé sank xalé yi seen référence moy ay ñom balagay ay ñom modlo parce que ñom liñuy gis ak loolu lañuy répéter est ce que jottul kon ci écrit ku ci melni tay ñom père ibrahim nga xamni tay dañu yor ay xalé di leen jangal dañuy gis des fois muy wone muy def ay démonstration ci ay clé est ce que jottul kon écrit ci bopam ñuy jangal xalé yenn clé yi nga xamanteni ni comme ni ay clé assurance bo fa yeggé nit ki di nga jéxal lamb ndax dañuy gis xalé yi di bëré légui mais dañuy dem ba jappanté danaka légui jappanté bo amé ci lamb muy machinil amna parce que ndengéñ bu ñëwé ku nekk dootul bëré est ce que jottul écrit diko jangal xalé yi écrit dañuy jangalé ba sonn fu ci melni rock energy la mëna waxé parce que fu la gëna jéggé gëna yaay dëgg la waaw pamba amna jour yo xamanteni ay clé lay jangal boy clé greco clé bari yoy malay wax ak yépp ay clé yu chaque jour chaque semaine amna jour bo xamantene clé rek lay jangalaté waaw buñ contact buñ def dara day ñëw di len ñuy def ay répétition clé mais xalé luñ len muñti jangal buñ démé estat liñu bëgg lañuy def waaw luñ len muñti jangal par rapport ak génération bu ñëk ba ñun biñu ñëw parcel danaka suñu bëré xawon na woor tuti mais ku ci mel ñom gargambosé ñom modlo la mo tax ñu mëna bëré parce que clé yi nga xamantene dañ ko fekk ci yeen mom lañ fekk ci ñun ak yi leen pambay doon jangal dañ ko doon japp waaw légui nak xalé mom lo leen mënd di jangal buñu démé li ñu bëgg rek lañuy bëré est ce que lolu du jouer tay ci manam jeune yi nga xamni tay buñu ñëwé gis leen yeen ngeen def lu bari ci lamb ngeen andalé ay technique comme niñ ko waxé tay mën nañ ni tay buñu tuddé pikine tay da ngay tuddu ay ballé bi numéro 1 da ngay tuddu ay mohammed ndaw tayson da ngay tuddu ay baboy tuddu ay tek yo xamni ni tay ñoo tax xalé yi bëgg lamb nga dem geejja way tay même chose mais tay buñu ñëwé parcel buñu wax parcel yaw la Malick Metraillez di la nuyu ay ñom ta la gaynde ah ñom dolfu super jamono ay bayper dam kanji neka ñu ci melni Moussa Djoum
dañ la waw rek par respect mais est ce gëm biñ la wara gëm du ñu gëm waw te référence biñuy top da naka du bari sen jot doom sen jot manam kiñuy tek beut kiñuy tek beut du bari sen jot du bari sen jot amana kaka jangal mëng ci écrit ba way duñ la jox cër bi parce que déggo dal ci lamb entraîneur waw baka tagat sax mëng ci écrit bi ñun tek ñu fa le mais entraîneur biko jangal mëng ci écrit bi mais ñom ni ci ëpp duma mëna wax sax complexé mais manam dal mbeur mu mag mi lañuy gëna bëgg jégué té mbeur mu mag bi du am sen jot pour di leen jangal lim leen wara jangal contact rek lay mëna def ak ñom bu paré mu dem ci ay soxlom ñeneen ñi ci dess wara déssat ci écrit bi légui nak il faut ñu respecter entraîneur yi ak mag ñi nekk fofu mais wax legui ñi bokku ci ki bi fatana Tionkesil baaji ken gënu ko nek champion dam kanji mo beure ballegay numéro 2 deuxième combat am xawma troisième combat mo beure ballegay numéro 2 27 minutes court pañi tak beure mo pur et dur ballegay bu lo waxe combat bu gëna metti du lo wax ne la mok salum du lo wax ne la mom ak griboro mok dam kanji mom ci le beure ba japp baram ne baram bi dafa dam ballegay un ne ko demal beure ji dalul ci bir geew bi waaw ndax combat bu metti waaw koku bu ko wa parcel amé buñ xol ni degul dalé waaw dañ ko waro fonk xol li nga xamantene mo nek ci mom dam kanji mom siwul ci lamb waye xétu beure yépp lay beure ba ci xatar bi malay wax bu lako musana def bu dalé ñu ci bari bu len ko musana def ci entraînement dañuy bañ ba teud ci souf ba parce bu loxo defé da bo moytul da ngay gañu kon xalé yi ku siw ak ku yalla jox bayré liñuy gëna mëna deglu ka yow mi nga xamni sax amana koku ñuy top sax limu yor yak ko jox voilà amana koku yow ñom ñuy top da naka 50% yow ci yow luñ ko jël yow la jëlé lool waye tamit yalla moy tudd ci tamit ay mbiram ak ñu ko sentiré rek yalla mom moy yalla machallah comme nim ko waxé yalla mom moy yalla donk ko deg ngeen wax ji lolou conseil la moy yeen ñi nga xamanteni tay ay xalé ngeen nek ci écrit di entraîner bëgg lamb bëgg téral seeni wajur bëgg def carrière ci lamb boko bëgge def bo nek ci écrit da ngay gëssu ñi nga xamanteni ñoo la fa jitu da ngay jema naxtaan ñi nga xamni am nañ expérience ci lamb parce que dafa am ben costume bu mo son wax néma l'expérience c'est pas nombre de matchs joués c'est nombre de heures rectifiées donc bo nek ci écrit da ngay xol heures li ngay def nga koy rectifier mais ñu lako mëna rectifier moy ñinga xamni fa nga leen fekk ñu mag la kon loolu na ngeen ci bayyi xel bu baaxa baax na ngeen ci concentré bu baaxa baax parce que tête de fil bi amna solo ki yalla suñu borom dogal ni mom mi nga xamni mom la suñu borom jox cër bi ci écrit bi amna solo mais amna lo xamni ci souf parce que garab dafa am reen yoy nak da ngeen leen ni jema djégué ndax djégué doomu adama yomb na ça dépend ci cër bi ngoy jox ku ci melni tay écrit bo démé ci malik metraise fekk leen rock énergie ñoñu bo leen djégué dinañ la wax bax la lo xamanteni combat bu nga jëm dina la jariñ waye bu leen di top leader yi rek mais dédén bayyi xel ñi nga xamanteni ay ancien lañ yalla moy tuddu yalla moy mayé yalla moy joxe cër ci lamb ndax ñi ñi dégg ñepp ni dégg nañ dal ci mbapat toju ñu arène lolu mbiru suñu borom la bo xolé jamono ji tay ñi ñi gëna dégg ci lamb siwla bo xamni ci dama phénomène lay doon man na joxe exemple Laurent Diago ben combat la def mais gëna siw ño xamni ñi ngi ci 15 victoires lolu suñu borom makoy def kon bayi lañ xel ñi nga xamni ci ñi ngi ci ñi ngi ci lamb te am nañ ci cër jërëjëf Malick ci conseil yoy nga ñu jox ci xatar bi ak tamit xalaat yi nga xamni wax nga ko jëmele ko ci xalé yi ak ni ñu wara concentré wo bu baaxa baax mais ginnaw buñ jugé fofu dañuy ñëw ci deuxième point bi parce que gis nañ ni jamono ñi yépp amateur yi ñi ngi doon réclamer changé yenn taxaway ci lambu ak yenn heure yi ñi gis sam parce que mën nañ ni arène nationale biñ ko ubbé ba légui ay problème day bari ci côté mbeur yi ciowal lambu fi des fois buteur bi fi xam nga ay problème yu bari yo xamné am nako ñu dem bam ya gis changé ñëw taxaway bo xamné ak ay sanction ku ci melni tay sanction yu bari wacc na
ci papa saw ak sita sanction wacc na en même temps tamit ci ñom yaawu jall ak liru jall ki bobu ñu defoon gis nañ fi tamit écrit face biñu waxon ni dañoo bolo ak écrit dakaru senze accepté guko parce que waaji ñu waxon ni mom mo accepté lolu mom néna mom musul joxe accordam donc lo gisé travail senze pour le moment. Wow, man nak damay dugg ci senze damay tek sama loxo ci gom bi dal sumay dugg ci suma waré wax ci senze sa senze dañu wara gëna professionnaliser sen liguey nekul rek ne tay ji door yat rek mom moy tax nit ki nité lolou mbam lañ koy def ak mala waye nit ki war nga mëna gënné communiquer mu dégg la bala ngay communiquer ak nit ñi nak bala ngay wax nit ñi def leen yow da nga wara def li nga xamantene mom mo lo war ba paré nga sogo wax nit ñi def leen def li la war moy lan sen def li la war mom moy tay ji combat bu ci melni combat papa saw ak sita imaginer bu fekkone tay ji ñi and ak sita ñep ak ñi and ak papa saw ak ñep ku ci nek jël nañ sa numéro 40 wala ñu jël sa 40 jox la badge di nga sentir responsabilité bo am tane yow tay ji loy def di nga xolaat parce que jox nañ la badge identifier la ba nopi jël sa papier d'identité légui yow bala ngay jotat sa papier d'identité da ngay joxe sa badge bu fekke ni def na lu mu wara def tay ji ñu gis sa badge nga ñew di jël sa 40 ñu la taxawal parce que yow amna lo def lolu professionnalisme la waaw day fexé professionnalisme ñu identifier ñi nga xamanteni ñoy accompagnant yépp pourquoi mënu ñu def lolu té lu simple la out ay badge ku nekk bo ñëwé wala veille combat bi bu fekké sax dañ koy ki veille combat bi nga joxé sa 40 ñu jox la badge manam mbeur mi manam buñu def convocation veille combat ñu né ménager bi 15 di and ak mbeur mi wala teug wala 10 di and ak mbeur mi wala fecc wala soxla nañ seeni carte soxla nañ seeni carte wala seen photocopie 40 bu boba ñu defal leen ay badge defal leen badge wala gilet bu fekké tay ji mën nañ ci profiter sax defal ci sponsor ci gilet deug kadi ndax su boba bu fekkene xam nga ni jël nañ say papier yow di nga xam ni kan lo fa def lu voilà dina am luy dal ba pare yow nga yor numéro ñu gis numéro 1 bu nganda tay ji man suma defé dara ñu sét na numéro 1 mo dem duñ ko sét di jouro suba wala ginaaw suba ci sa ci lañu xol 40 alors mbaytol do ñu ko joxon numéro 1 numéro 1 mo def problème bi da ngay neex identifier parce que dañu am problème identifier bobu ndax da ngay dégg ñu né estab bi bu xalé yaqé duñ mëna xam ñëpp mënu ñu jamm xam donc loolu camara loolu sax ci kaw la loolu lu neexa lijeenti la pour chez yi nga xamantene mom lañuy dajji loolu neexa lijeenti la tay ji duñ top mbeur mi rek naan dañ koy ki dañ jël ay alcade tek leen fofu mais loolu dama ci combat bi ñu gën suma juul am nañu tegon ci kaw waaw combat batay bu fekke da ngay teug lampe ju mat mu leer la ne tay ji nit yi fay ñew dañu wara bari alors da ngay dolli alcade yi jël ay service sécurité waaw parce que nit ñi dañu fay sen xaliss pour ñew sétan ci waaw donte da ngay yok billet pour yok limousine mi nga def ko pour sécurité nit ñi ba paré estade bi ñu ubi buntu yi ushito d'emergence non lañ koy waxé sorti urgence tay ji dafa wara am ay sorti urgence parce que problème bu nek mën na am ci estade bi tay ji nit bu ñewon ak fétal ci ak monde bi nek légui ak fétal ci biir estade bi dumuy démé manam dañu wara gëna su togué diko wax fi lañuy fanan li nga xamantene mom la CNG wara def kon dañ yow da nga japp bu féké ñom mënuñu alors ñu ut ay borom xam xam ñu yok len mais est bu fekke ñu mënuñu bobu tamit est ce que télu ci ño xamni biñu jotté biñu len joxé CNG rek légui boy xol suma joomul ay 6 mois 7 mois lay mat non biñu len fi téggé manam fi nga xamantene problème bi nga xamantene mom lañ fi jëlé ñi fi joggé ñom mom lañ commencé di def fum nek ni dag xaaliss xol xaaliss rek ta sanction mu na baña nek xaaliss sanction mu na baña nek xaaliss mu metti mais malik yeen mbeuri tamit ben ci ben part yeen bëggulen ko la san xaliss
mais ci benn part bari na yo xamanteni ni CNZ tay ñun dañ ko doon rapproché ñun amateur yi parce que daan nañ gis tay mbeur daan def yo xamanteni do ci deg ay dag ñun ño leen wax ni nañ jël sen responsabilité donc bu fekkante ni mbeur mi dañu dag xaysam est ce waru leen gissu lan la mbeur mi def parce que yeen bëggo leen ko dag sen xaya est ce yeen du ngeen adapté wu ci règlement CNZ pourquoi mënu ñu dag yeneen sanction yu dul sanction dag xaaliss parce que xam nañ ni xaaliss mo sax sen xol non parce que xaaliss ñom dañu bëgg luñ duggal seen kafaga rek lool mo moy problème bi dañu bëgg luñ duggal seen ñu doore wax lañu wër voilà fuñu doore wax man mako wax sa wax la yow mané CNZ fuñu doore marto lañuy wër xaalisu mbeur yi lañ tek beut kon japp nga ni lañuy dag yépp dañ koy nocé ah fuñ koy def la mo nekkon problème ñu ñëk ñi parce que CNZ mu ñëk bi dafa né amul luñu rendre compte mbeur alors bu féké da nga dag suma xaaliss da nga wara bu at bi jexé da nga wara rendre compte né dagna nangam récolter na nangam ministère bi la ko jox ñu xamné ministère bi nga ko jox wala defna ci nangam def évaluation mais CNT liñu def teguñu ko ci yoon teguñu ko du deug du yoon ken xamul lan yow da ngay xar CNT rendre compte bo xamni mais da nga war xaliss kuko yor da nga war rendre compte wa mais xam nga dafa am ñaari mbir yo xamni bokul tay bu fekenteni da nga duggu administratif tay ñun duggu bir fédération su boba da fay am budget bo xamanteni manam ñom chaque année dafa am ñu war fédération wa yeen duggulen fofu yep legui donc c'est privé manam CNZ c'est privé ci benn côté est ce que kon ñoñu CNZ du privé comité national la comité gestion nationale wa, no, comité plus... le comité bo xamantene ñi ngi boto ci ministère des sports wa mais duggul ci bir fédération donc nekul luñu mëna tek ci public bi wax ko donc batay day delu privé rek batay day del lo xam mi ngi seen bir kon donc yow communication bo no, xaar du privé mom moy yow lo jënd wa no xamal ko sa bop bay toldo moko mom no waxin la xam na ni bo gisé national rek sénégalais yépp manam tay ji ministère des sports ni muy défé budget né man li la def ci xaliss nangam ñom non lañ ko wara défé d'accord na xamna ni du privé mais façon waxin di moy manam comme ñom duggu fédération xam nga tay bu wér bi bu ab bu jot wala bok bu championnat di waja démarré ministre da fay génn am ben situation bu mu def am waxtan bu mu def ñu wax ci règlement yi mais comme que CNZ duggul fofu donc ñom li ñuy liggéey seen biir lañ koy def parce que seen biir lañuy waxtané yow amo luddul règlement jot ñu jox ko say ménageur nga jot ko té yeen ngi jot règlement yi non ma mbari ñi ngi jot ay règlement yu leer ñi ngi bind mais pour man affaire yi du bind kessé dañu wara am ben site bo xamantene dañuy tok di communiquer di wax ak nit ñi waaw très important waaw même buñ mënul wax ni bind ci site bi lolu déggon na sama frère Ibrahim Faye Buzz mune mi ngi len ko don créer ñom ñi ngi ci tank yo CNZ ñi ngi ci tank défar li nga xamanteni site melni kuy tabax keur moy site en tout cas mais lolu mom en tout cas dañ leen ci féliciter lu mu ci mëna don parce que dégg na ko ci lamine Ibrahim Faye Buzz bu Lit TV ma koy nuyu sama frère sama xarit mune mi ngi don préparer pour défaral len ben site bo xamne ci tout CNZ lay don lepp lu fa way meuna soxla muy règlement wala muy sanction wala ay information di nga fa meuna am donc lolu mom idée bu rafet la ñu ci nuyu Ibrahim Faye Buzz bu baaxa baax ndax xamna ni xalaata mi ci biir ndax borom xalaat la mais ci ginnaw buñ joggé ci CNZ dal nga ci kaw CNZ à personne mais Malick est ce que après tamit do dal ci kaw ñun sénégalais type façon de sénégalais parce que Malick ñun tamit neexu ñoo défaral dara le ñun neexu ñoo yar parce que yaangi wax sank ne sécurité bi doyul mais man dama gis combat yo xamni da ngay andi sécurité bu doy seuk par exemple papa saw site sécurité wessoul CNZ ñew na ba ci stade bi donc xamna ni joom na ci côté ciumuka yi mom xamna ni joom na mu tek barrière tek ay jemi mbeur genn ci barrière yi dem fek ay nit ba ciow am fa est ce que kon responsabilité bi dem du delu suñu kaw ñun ñoo faletul jemi yi est ce que jikko yi du ci ñun wa djiko yi mom war nañ ko samat bu baakha muy mbeur bi di supporter sénégalais bi en général war nañ defrat djiko yi parce que ñun ay nit lañ sénégalais tay di ci réew mi fi yow xam nga bu baax sénégalais ci réew mi fi Italie sénégalais lañ leen jox cër parce que dañ wax né dañu gëm liggéey fonk sen bop ay nit yu tranquille lañ waaw
do len deg ci dara respect bobu ñuy jox ci bitim rew nak te suñu bir rew bi leg nga xamantene lu nek ngay gis nit ñi war nañ mëna jema jëlat xolaat suñu bop respect bobu ñuy jox ci bitim rew ñu joxat ko suñu bop bala muy trop tard waaw dum ñun ñepp ay am ay nit kessa lañ tamit so ñewé ci lamb dañuy am sa mbeur bu daané dafa am loy sentir sa mbeur bu daano dafa am loy sentir waye rek tamit ñu xol ñuñ koy rafatalé rek waaw te suñu arène nationale bobu nga xamantene mom lañ ñu tamaxal saisi may dégg ñu naan nañ dindi ki manam loolu buñ ko sa buñ ko dindé rek ñun nekatuñu ay nit yu civilisé dañ ko dindi tag leen ñu tok ci xeer yi des fois leg leg ma dégg ko bari nañu koy wax waaw waye loolu suma ko déggé daf may luma am luma metti mais ki wax loolu circonstance bi mu ko waxé moy dañu gis ni dañu défaral estat quelque soit fa défaral nañu estat té biñ koy défar lu bess tak la mu rafet loolu ma sha Allah ñu démarré touti mbeur ñak fa ay supporterum dindi sanni ñu dama tuti mbeur ñak ay supporterum dindi sanni ak mbeur da légui nak phénomène bi ñew ni contane voilà légui phénomène bi ñew moy légui nga daanu da ngay dindi sanni nga mer nga ñaka mer da ngay dindi sanni donc est ce que ñi wax ni kon sénégalais bi mérité wuñ 16 bobu est ce que mom amul deug ay xam nga sénégalais dañu bari ñaata ay millions d'habitants lañ waye nit ñi dañu bari to bokku ñu ñen ñi ñom ñoy yaaxal ñen ñi amna ño xamantene dañu ñew sétane ba sen dem ciot ñu dem ci dem bu rafet comme ñi nga xamantene nak ñom tay ji dañuy ñew pour rek ñew wala dañuy ñew pour indale intention bu bon waaw pour indi intention bu bon ñoy lañuy sepp rek ñoy lañuy sepp rek ku ñew tek fa ay jemi yu mat yu doy def ko ñaar ba ñetti combat ku ñew tay ji nga daaji ses ñu japp la ndank yobbu la faylo la wa ila sax ñu def la sanction pénale yobbu la donde da ngay fanan ci gribe bi soga ñibi sa kër ñu def buñ ko def lowe benen nit ñaar yoon ñetti yoon bu boba gaay dinañ xolaat bu baax li nga xamantene loolu lañuy def loolu est ce que mëna continuer parce que bo xolé ñun suñu réew dañu am benn problème moy ñun buñu gisee ñu nakari dañuy bëgg yoon dal ci kaw lool waye nit ñi lak yoon bu yoon dalé ci kaw lool nit ñoo ñëwaat di ñaan ñek parce que gis nañu kaw mobile ak ay promoteur yi nga xamné amon na CNC arté mais sama classe nga ñoo ci topat di ñaan ñek nan nañ ko baal donc est ce que jotul sérieusement sanction yi ñom amul négocier amul dara kuñu sanctioné luñ koy wax ku lek avance tout de pomme kuñu sanctioné nga tudde sa sanction waaw xam nga ci kaw mobile boko xolé ben instant ci li moy kay dégg buy wax day am raison wam sen jé aussi dañu am sen raison waaw waye man duma ci mëna prononcer wu bu baax parce que la nga xamantene loolu lañ bindanté loolu lañ waxanté sen bir maîtriser wu moko pour mo mën ci dugg ba ci bir waye dal lima xam mom moy bu féké mbeur mo xamantene dañ la jox avance pour nga wara bëré ci ñëwo bëré ci alors dañ la wara sanctionner waaw comme li nga wax non rek nit mom lo maîtriser lu bax do ci meuna wax motax fofu lay ñëwé rek manit ci sanction bobu nga xamné tay dal na ci kaw mobile limay wax sank rek ñin ñoy rek ramé yoon waye ñin ñoy ñaanat donc comme suñu borom daf ñu bind ñuy ñaan nak nañ jël tor bobu rek donc mobile buñu amé conseil buñ lay jox moy lamb boko jëlé def ko métier yu bari dang koy moytu nga togn nga ñaka baña togn manam sukku dula téré yob say home parce que da nga am carrière ci lamb daf la soxla neexal nga lamb so bëré mu neex bo féccé mu neex budul dara sa waxtaan ma sha Allah ñu bari dañ koy bayyi xel donc luñ la mëna ñaan moy bindal jox wa CNG ñaan jéggal leen ma taxul ni que ya togn ñun soxla wuñu xam ku togn ak ku togn luñ soxla moy mobile sukku dula téré yob say home CNG wañi sanction bi ndax lamb daf la soxla CNG d'accord na en tant que personne ci li nga xamni yeen ngoy def pour jëmele lamb ci kanam ndax ñepp satisfaire na len ou pas mënuma xam mais luma len mëna wax moy fi ngeen tek sen tank pour lamb ji mëna jëm kanam ñun loolu lañu soxla mais nak amna ci ay fay yu bari yo xamni mi ngi ci biir xolaat len tamit fay yoyu ndax lamb ñun ñoko bok mbeur mi amateur bi CNG bi ñepp ñoko bok donc luñ ciy def rek na doon lu rafet Malik fofu lay jëne dugg directement ci lamb ji nga xamni fa lañu jëm muy balla gay
bombardier le 1er janvier muy combat bu doy war combat mu yébé malako wax le combat de tous les dangers waaw tax té bombardier dafa am ci lu mu joggé xamna né amna lu bari lu mu ko jangal balagay numéro 2 aussi bombardier danon ko té mom tamit du nangou wat bombardier danat ko ba nopi mom balagay 2 mu jël lu mat ñett ba ñent ba juromi combat yo xamantene ci combat bi lay waré bopom né mom ñent combat yi mu jël mérito nako wol mérito wuko muy bërek mbeur mo xamantene nak ragalul bombardier nek na mbeur mo xamantene faléwul li nga indi ragalul faléwul li nga indi ya ko daxa bëré faléwul lolu mu nek mbeur mo xamantene aussi ñu bari dañuy wax né mënul bëré mën na bëré waye poids bi moko permettre lu bëré bëré li nek ci xal bi mu koy bëré damay wax né biko bombe biko Tyson mom bombardier biko Tyson debbe ciol plaqué dafa enchaîner mot mo xamantene poids léger mo koy bëré poids léger moy bëré enchaînement mot moy sen deuxième bi deuxième combat bi revanche ba buñ ko debbe ciol plaqué ko dafa enchaîner moto taxaliko bo xamantene tayji ñi am 70 kg ñom ñokay bëré ta mom réussir nako fofu ta mom réussir lako ba paré mu def ko mu jaar yoon kérok biko modlo beuté dafa fat fly ça veut dire que li gaay di def xamnako bi mi bëré ak balagay bu ñëk ba bi mu ko doré crochet gis na balagay crochet bi dal nako daf ko enchaîner ak plaquage waaw waye mom ben problème la am mom moy xeyna tay bi la moy bu démé ci seug bi duko du manam duko mëné té bu ngeen démé ci souf buñ démon duñ béré won tay ji bu béré bi dugg ci souf tay ji bu jug di am balagay mo koy ñëk jox réflexe bi waaw réflexe sax am nako parce que bo sandé ko mu paré ko amna réflexe mais bombardier dafa nek mbeur mo xamantene ëpp ko doole ci lamb day jafé alors kon kuy bëré ak mom do fofu lay duggé direct ci ay ci balagay de kon balagay de combat bi la waro wané né mom grand leader la combat bi la waro wané né mom mbeuré biñuy wax ci mom mi ngi ci mom doguma la sax ndax fofu nga taxaw ci balagay de dañu gis que ni balagay de dafa bëré ak bombardier dan ko nangor way bi ci mom mu ñew bëré ak ma sen revanche bi ma sen dan ko ci jax suma juma ci la jëlone dafa dem gaday dem defaru ji bi mu ñëwaaté ben combat la fi bëré ak num tuddu machine lan mom giru bordeaux machine lan mom non avant giru bordeaux modlo suma jumul modlo giru bordeaux la bëreel soko bëré ak modlo wa mu bëré giru bordeaux dafa gaday ji ñeu gaday ji ñeu break gri bordeaux gagné ko par avertissement waaw soba bu jeex ñeu soko break modlo dan ko donc danger bobu ngay wax ak mental bi mu nek actuellement ci la bëgg nga ñëwul ñu ci waaw mental bi danger bi mom moy rek nit bu la dané tay ji day am ben avance ci yow parce que mom mo la dan waaw lool dafa am ci esprit lamb la mbeur bu la dané day am ben avance ci yow pour nga danat ko il faut nga main bu fort mais comme demone na gaday yi ñëwaat bimu ñëwé gis nañ bimu bëré gri bordeaux dafa manam bëré wu à 100% bimu ñëwé bimu bëré modlo nak ci la wané né mom man balagay mi demone gaday ñëwaat na ci bënd bi ci forme bi ak lepp bëgg bis bi ak lepp ci la wané waat bopom lol tamit nek na lo xamantene dina ko ak tamit ci loxo yi mu nek waaw experience bi gëna yok waaw du experience bi manam mais confiance bi lay nek waaw dan modlo rek confiance la waaw lukoy doli confiance la waye man combat bi bu ton sama sago du bëré confiance ci combat bi du bëré confiance du top bombardier mu na wo bombardier nak ci li nga xamantene moy beure bombardier ba bombardier wuyu ko mu wor waaw wa
waye bu doon sama sago li bombardier di beure parce que borom tiax du xex ak borom baatu neen wala fi ñay ko wax waaw mom fimu nek ni mom mo ne mo am mo limi wara amat ci lamb bokul da naka bombardier mi ngi ci porte sortie bi man ma da naka bu ko bombardier dané essa dina beure ti wat ak bombardier te bombardier da koy 2-0 parce que li nga wax nonou ci confiance bobu nga wax sank da nga ni bo sañon du beure confiance ben jour wax na ko ci live bi ñi def Instagram néna ko gisna taxaway bi ngay def ci kaw bombardier ak communication bi ñi def ci kaw damay ragal ben erreur moy erreur lu moy lan moy wax na ko dama gis Tyson biko bombardier ñeuké daan dafa and ak wa pigine ñu bañ victoire bi bañ ñëwaaté daf leena daan ma gis bombardier bimu break yékeni yékeni daam ko dafa and ak wa mbour bañ bimu ñëwaaté daf ko daan yékeni da ko daanat ma gis euma sen bimu break modlo daan ko dafa and ak wa pigine bañ bimu ñëwaaté daf ko daan ma gis modlo balla daan ko mu bañ and ak wa parcel bimu ñëwaaté daf ko daan balla gay ñëw di bëré waat ak bombardier mu daanan ko ma gis momit mu bañ ko ba ci ay supporteram bo waxé dañ na la dama féboron wala waji mënul bëré wala daf ci dalon est ce que kon balla mënul répéter erreur bi nga xamanté ci ñom répété won nañ ko seen biir moy erreur bi mu répété ci euma sen rek bi bëré ak euma sen bu ñëk ba dafa né xalé la bimu ñëwaaté fek bobu magna bo mel ni mu wara mel toll ni mu wara toll am experience la mu bimu ñëwé dako daana lolou war nako servir leçon ci combat bi mu wara mu bañe indi fougu de jeunesse parce que mi ngi bëré combat bu doy war mi ngi bëré ko xamantene daan ak daanu la yamalé waaw koku mom limu sentir rek lay indi deub ciol plaqué biko bombardier deub ciol plaqué ci combat bu ñëk ba mom bobu bom bobu balagay bu téggi won loxo bi rek bu tourner bombardier daanu bu téggone loxo bi xajal ko rek voilà loxo bi rek bu ko téggi won def rotation bu tourner parce que bombardier deubul ciol ba ca kaw plaqué dafa mam ci kawam yotu ko taf ko ca kaw voilà manam bim koy deub ciol réglementaireul dako deub ciol plaqué ko deub ko ciol plaqué ko manam dafa melni ben bâtiment dafa sar quoi waaw dafa mbag bi dafa teggu rek mu tek tank bi poser waaw dal di imposer poids wam motax sax balage jël bi mu wara daano mi mu waron daano ci combat bobu daano wul nonu bu fekkon dako deub ciol ba pox daan bi jog mu plaqué ko mais manam dafa melni ben rek camion bu dal ci kawam mais est ce que du ci meun beurek balagay ak nananu balagay ak confiance bi balagay di dégager ak sañ bi ci lamb ji nga xamni mom la ko suñu borom defal est ce que du ci lolu motax buy beurek adversaire muy japp ke ni foko meunt tollu ci lamb doko daan ba lolu moko jural erreur bob waaw confiance bu ëpp sax erreur la parce que mom kenn du meun ñëpp da ngay meun ñi ñe meun lay lolu mom bu ku meun ñëpp mom yalla rek mom moko meun waaw nek fi yow rek lolou yalla kesse moko man da ngay man ni man la am confiance ne ma man ñepp nak lolou mom erreur wessu wuko waaw surtout ko xamantene nak ni mu wara tollu nako bo xole mo le sut upp le poids di entraîner comme yow ñeme xex ba nopi bombardier loxoy dañu arqué motax du xex li mu wara xex mais ken daxu ko xex waye bindi ni tanki bu jexé bu ngeen gisé ni tanki di arqué non la loxoy arqué bindi bi mom motax duñ gis né loxoy dafa arqué dina ñew ci mom légui mom bombardier mais tay bo andi won balagay ci combat bi arbitre bi sifflé lokoy bëré lo suma indi won balagay ci combat bi arbitre sifflé manam dama koy dem lo gauche ko bombardier topé mu dem loko droite waye du en arrière comme erreur bi nga xamantene mom la boy ñaan def ci combat bi passé manam day def déplacement gauche déplacement tafu ci loxo bi déplacement parce que bombardier nek na mbeur bo xamantene ay loxom dañu arqué crochet lay door bo jaaré ci do jaaré ci tank budul bimu jital day sandi crochet dal nako modlo ci buñ bi modlo di beurek mom modlo bimu koy bimu déplacer di décanter dafa dajé ben coup bop
bo xamantene bo xolé ci combat bobu mo yaq lam donc yow dal bo andi won balla gay donc koy wax mu déplacer gauche droite gauche droite waye bu déplacer droite ci loxo bombardier ne yëkëti gardam na yëkëti gardam waaw yëkëti gardam xol ko pour déclencher crochet bobu mu bëttu ko en ko fu sori bala muy xalaat mu daan ko ñibbi parce que lutteur la mom balla gay mbeur la ñu bari ñi ngi nan day mën na xex sax ga mais sawarul ci xex bi parce que mbeur la japp daan ñibé ko gënal voilà machallah ñu ñew ci bombardier ñu gis ko muy mbeur mo xamanteni ni dekkul dakaro waye daan nga jéxal na ñi mën ci dakaro ndax ku japp balla gay daan ko japp modlo muy le sosu nga daan ko ñew japp mohammed ndaw tayson daan yakarna ñoo tafage daan suma juum zallo bari nak mom japp zallo takko bamu deugar daan ko ñim daane tafage daane ko non la daane ki waye ki dako dafa duggal tanki bi ci kanam door ko genre mot bi daan zallo nak dako tay mën nañ ne kon tay boy xol dakaru mom daf leena dominer da pourtant da fay wal yane ci ñeu fekk suñu fekk ci wa dakaru fiñu dekk ñeu di japp seeni mbeur di daan ba leg ngay deg ñu xam dañuy japp ni mënu bari lan la lay def ci ko xam di deg na dal ñaar yoon moy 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 ñaak ko xam bi rek parce que ko xamantene mënul bari te loy def xam nako deux fois roi des arènes après deux fois roi des arènes bi sax lu ci mbeur di def ci sénégal mbeur clé bu mbeur di bari mom bombardier xam nako xeyna bindam moko mayul opportunité pour muy beure lolu ba nopi nak mom indicateur muy poids mom xamnako da kay beure walé du beure bo xamantene beure ko touti la waye ñom ñu touti ni liñu bëgg mom xamnako xamna liñuy waja bu ñag waaw kuko ci naxu pour nga daan ko day jafé boko bëgge xana bok liñuy kay jiñ né dafa jëm mat xana lolu mën na jouer ci combat bi mën na jouer ci combat bi waye boudé bombardier mi don ñew mo ñew suko balla gay bëggé daan fokk mu nax ko bu arbitre sifflé nga andi bombardier lokoy digal dama koy wax mu téy baña dugg ci piège balla gay manam combat bi kon mom waru diriger non dafa wara diriger dox fu balla gay doré mu remise xam nga combat bu ñëk ba mom mo diriger mo dor mo song bi boné na té ci ban bi manam dakay attaquer dox ci kaw balla gay waye du yëgëti loxom day baye ba balla gay dor mu remise ko xexu remise la wara xex ak mom ci combat bi xex ak mom xexu remise bu balla gay doré mu dor ci kaw xol ko bu ñëwé mu japp ko mais bu doxé jëm ci kaw balla gay 2 ci ni ngi ko waxé té balla gay do ko na xamne mbeur la mo xamne day gatt bam yag mu guddou su guddé bam yag mu gatt ndax bu boba munu ka djumlo ci bombardier bo mimé day sandi mbeur la mo xamantene manam comme balla gay ni mi def non di mimé bu ngi ko def ak bombardier day remise dedet mom bo mimé rek sandi na tabut ko bi dajé ak yaw mun la bo mimé di sigi tombé ko bi sa bop net lay dal do djel ko bombardier amna ci ñoom tane fi ci lamb di ñi nga am ay problème manto sen dene bop djelé ko bobu voilà amna ñoom tane ñi nga am ay problème mâchoire ci lamb di bombardier mo leen ko tej amna ñoom tane ragal nañ ci lamb ñemetuñu bombardier mo leen ragal lo mo ro ci sen fit wa ndax nek na mbeur mo xamantene lu way indi falé wuko pour mom goro gor mo meun waaw mom nak lol moy erreuram mom tamit parce que mama ñepp mom amul am koy wax da ngay mën ni ñeemal la waaw ndax ku ne ko daan ku ne amna ko daan amna malaka bu ne amna malar malar waaw deug la machallah contane nañu bok amateur yi xol sedati na tay yene yi amone sen champion bi nga xamni moy Malick Metrayez comme nima ko xey moy ubbi rek gox bo dem bu ne amna ñu tax xalé yi bëgg lamb waye mom mi tay parcel bu ndé ba am modlo war nañ ko ko santé motax it modlo xamnako motax ñom ñaar réré wuñ dara loolu Malick wax ci modlo jappal ndax jaakarna heure bu jëlé combat dina ko wo wax ko te it lu muy bëre lu bari ñom ñaar dañ ci yego
donc tay dañ koy sante diko gëreum bala ñukoy bayyi nak mu tagato bok amateur yi manit ku ci nek rek ñu ngi leen di sante di leen gëreum comme niñ ko waxe sank muy ñi nek Sénégal muy ñi nek fi nga xamni fi lañ suñu borom tek muy fi ci Italie ak diaspora bi yépp di nuyu nak wa Instagram bi yépp ah sopé mbay toldo yi ah wa général multimédia ah ñepp rek bayyi wuñ kenn dal waye lo ci mëna dégg émission bi ñing ci andalon ki nga xamanteni moy tap tap sen nga xamni moy application bu woor bi té mo koy waxé rek yonne xaliss tay jafétu ci réew mi ndax application bo xamni fi ci Italie fi ba 1000 euros lo envoyé 1 euro ngay fay donc yakarna lolu lu neex la té ki jox xaliss bi kèn duko dag dara lég lég nga dégg ñeneen ñi mom waaw gratuite la waye ci commission ba la donc commission ba fa lañuy daggé mbiri fa lañuy xawa ciopaté affaire yi mais ak application tap tap sen mom sa commission du wañéko waye lo ci mëna dégg dañ leen may code promo bo xamni moy GM 221 muy général multimédia képp ko xamni télécharger nga application bi soy envoyé xaliss fofu ñu lay bindal ay codice de namico ci italien wala fofu ñu lay bindal vous avez un code de parrainage fofu ngay dem nga tapé ko def GM 221 ñu may la 5 euros ci sa transfert bi ngay def kon jërëjëf tap tap sen jaarama général multimédia champion ma bayila nga tagato amateur waaw ma ngi taggo rek wa monde entier yépp ndax té comme li international la du Sénégal kessé ndax tay ji ñi fi ci Italie di def émission nga défé ko fi tay ci Milan bu suba nga war ko mëna défé ji fu nek ci monde bi fi ba États-Unis dem jëli yenen champion yeek yoy ñi ngi nuy ñëpp rek monde bi yépp di len wax né lamb mom suñu mbiru bop la ñuy denkat encore ñi nga xamanteni ñoy amateuru lamb yi ñi nga xamanteni ñom ñoy acteur yi surtout acteur yi mbeuru lamb tay ji lepp lo xamanteni mom la lamb perte yow mbeur mi yow ya koy ñeuk yeek kon na mbeur yi ku ci melni kéro dama gis kéro ku ci melni site bi lamb ji bamé ba bari bruit mu jël micro bi né jëre jëfé borom Touba SR bi yëp yëngatu dama bëgg bu duggaté ci SR bi mom ak balagé modlo ak ñëpp ñu jël micro bi comme bu ñëk bo dañ doon jël lamb micro di baku bu ñëwé ci lamb ñu jël micro bi dalal sen ay supporter bala ñoo baku bëgg na ñu loolu ben message sensibilisation wax ni mbeur yi war nañ koy wër mën mu def avant ñuy bëri bala ñuy baku sax jël micro bi waaw dan ne salam aleikum wa essad bi ma ngi nuyu ñep dama bëgg ñep tay ji ñi fi dugg ci ñu nekk fi ci yar ak teggine ño xam dal luñ koy wax waye dal sport la fo la waaw wax ni jëm Sénégal wax ño xam ni da fay ñaax supporter ño xam ni ndam rek ño xam ne bes bu lamb yaxo tay ji ñun ñep dañuy yaxulé may waxat encore une fois wa Sénégal ñu moytu parce que covid bi ñi fi ba tay Angleterre confiné nañ d'ici quelque temps fi ci Italie discothèque yeb dañ len di tej borom fow kay yeb dañ len di tej waaw legui nak buñ démé ba tejé ci estadia na nit ñi jël sen masque ak zèle di wo sen ay zèle wala ñu sax wala ñu kiko bu dé mu sax zèle wala ñu ñaan ko ñaan tan yi lool dal ma ngi len koy denku di gërëm ñeb di sante ñeb waaw di nuyu sama gaay cameraman yu ki di général multimédia yi ma len di nuyu wat di len gërëm di len sante di ñaanal ñepp jamm waaw jere ngeen jëf jere jëf ba benen yoon mbokk amaté buy gani snaay yaay boy wanjay bay jange jotatna Check the second nigga bow. Menga your ticket. You don't know somebody. Wow. Hey, taguna sama yai. Man taguna sama bai. Ne nan mawayal. Nikubai.